waxtaan ak ñoom sa naataangoo yi war a ñëw fii ak sa opposition war a ñëw ak société civile di ngeen jël date balaa nga bañ a dépasser 2 avril parce que am ñuy laaj ci ne bu ñu dépasser 2 avril est-ce que da ngay proposer président assemblée nationale jël nguur gi continuer. xam nga man awma lu may proposer parce que lépp dafa nekk ci téere bi ñu tuddee constitution du Sénégal lépp lu ñu def fii lañ koy tibbee su fekkee ne fii li fi nekk ñëpp bokkuñu atte bi wala niñ ko déggee du benn kenn mooy juge boo xam ne moom mën a firi li ñu war a jàpp muy conseil constitutionnel kon bu fekkente ne élection bi amul fii ak le 2 élection ba ñu fal président kon ala kuliyaaleen day am après le 2 su ko defee nag le 2 bi lan mooy xew loolu dialogue bi nee naa leen dina ci waxtaan pour xool ban intérim la ñuy def ak naka lañ koy defee loolu tam bu paree su fekkente ne nit ñi bokkuñ ci àtte ala kuliyaaleen du ñàkk le conseil constitutionnel joxe ci lecture am joxe ci avis boo xam ne avis boobu nag ñëpp dañ ci tënku donc loolu la man damay pare le 2 avril c'est clair soxlawuma yokk dara ci sama mandat wax naa ko mu leer waaye bu paree te ñu ngi ci processus électoral bu pareegul ala kuliyaalin faaw ñu xool nan la ñuy saafara ban saafara la ñu indi ci mbir moomu ba nga xam ne élection yi dinañ dem ba mu pare ba président bi ñu fal jël fonction. te saafara boobu ci dialogue bi nga yaakaar ne la war a mën amee. dialogue bi mën na ci joxe xalaatam conseil constitutionnel mën na ci joxe xalaatam absolument. mais dialogue bi ban format lay am dialogue bi. dialogue bi mooy ñi nga xam ne d'abord ñoom ñooy les premiers acteurs mooy candidat yi feeñ ñii ñu jàppale ñii ñu valider leen ba pare muy fukk ak juróom-ñeent. 19. ñii ñu éliminer leen ñii ñu tuddee seen bopp candidat yoo xam ne dañoo jël seeni parrainage ci anam yoo xam ne d'accord ñu si mooy di tubaab di wax candidat yu tuddee seen bopp spolié am dañ nangu seeni parrainage donc ñooñu ay acteurs lañu waaye nag acteurs yi yeneen yi gën a mag mooy la classe politique nag c'est les partis politiques c'est aussi les acteurs de la société civile ñoo ñëpp parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi ce sont les forces vives de la nation bu réew tolloo fii képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox ci ngir réew mi nekk ci jàmm continuer liggéeyam yaakaar naa ne jot na nga wax ci wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi ñu dem jàmm ci élection te bu ñu jiitalee réew mi rek jàpp naa ne ci ñaari fan sax ëpp na ci benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine gën ngaa yàgg talaata ñu mën a fixer datu élection bi mën a décider aussi nan la ñuy def pour après 2 avril. président biir nga sa yéene pour dalal réew mi ñu bëri jàppoon ne sax am na ñuy bàyyi ñu nemmeeku ko mais ñu bëri jàppoon ne aussi kon ñi gàddaay war nañ mën a ñibbisi am kenn si ñoom ku ñibbisi ñu jàpp ko tey daanaka tribunal greffier yi danoo banque seen yoxo loolu tamit mel ni luy mën a xajamal sa woote jàmm bi nga woote foofu est-ce que amul luy jiwarloo tuuti entre yow sa mbébét ak jàpp yi nga xam te ni ñu ngi koy nemmeeku. waaw xam nga toujours si état dafa am ku nekk rôle booy jouer ak pouvoir yoo am pouvoir juge yi président mënu si dara mais bu ñu jugé ba pare wala bu ñu defee seen action état mën na xool à travers son parquet maanaam procureur généraux xool bu dee ñun dañu ne dañu bëgg daal vraiment ñu dalal lépp dox jàmm parce que loolu fa la réew mi toll war nañ mun gis kon ab solution ndax yaakaar naa ne ñu dawoon génn bu fekkee dafa amoon mandat bu ñu leen def wala am na lu ñu leen toppoon ala kulli leen bu ñu ñëwee faaw ñu jëlaat leen ñu ñëw wuy si yoon ba pare non après qu'est-ce qui va se passer dinañ xool cas bi lan la exactement waaye jàpp naa ne même bu dee ay greffier waruñ nekk au-dessus de la loi kon war nañu dimbale aussi réew mi ñu fexe xool cas bi lan la ak nu mu tëddee bu fekkee ne moom it mën na bénéficier aussi ñi nga li ñuy wax ay liberté provisoire wala si mesures yi ñuy wax parce que xawma kaam exactement lan la su boobaa danañ mën a arriver à des solutions maanaam si ay saafara
am na si ay témoignages aussi si condition de détention yi ñi naan dóor nañ ma ñi naan def na ma nangam loolu dem ndax jotul ñu def si ay gëstu pour xool si yan anam la ñuy jàppee si yan anam la ñuy téewee nit ñi ak si yan anam la leen di dencee. ministre de la justice garde des Sceaux def na conférence de presse barki démb tontu na lu yaatu si mbir moomu du ma ci ñëwaat waaye dama jàpp ne ku ñuy dóor kaso wala di la torturer doo xaar ba génn ngay doog a wax dañ ma doon def lii dañ ma doon def laa te kenn mosul a dégg nga wax ko ndax doomu aadama doo waroo nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg du yoon rawatina wàllu torture Sénégal torture amu fi dana ma jaaxal lool suñuy police suñuy agent pénitentiaire ni ñu leen jàngalee suñuy policier gendarme ñu ne dañuy torturer ay citoyens accusation nag taxul ñu ne la ñu accuser am na waaye bu fekkee da nga nekk kaso te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk ñu ngi lay seet si say avocat ngi ñëw te kenn mosul dégg na yow dañ la torturer kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu ludul ñu indi preuve bu koy wone su boobaa nag effectivement ay enquête war na mën a am pour saytu loolu. donc yaa xam wax na ko sànq président ci waxtam mu ne na dafa am ñu bëri dañ di jàpp ci manifestation yi bu leen bàyyi amuñ indemnisation yow nee nga il faut mu jaar justice waaye am na beneen problème bu am ci loolu am ñi xamante ne président ci manifestation yi day ñàkk seen bakkan mais gisuñu benn yoon moom yoon taxaw jugé ñi xamante ne def nañ ñaawteef boobu. non loolu ñan ñooy rey nit ñi ci manifestation non loolu amul bul wax yoon. depuis 2012 non loolu amul. jamono ji ñuy wax am na ay cas yu nekk pendant devant la justice sur des faits de manifestants décédés. Il y a des enquêtes en cours. Il y a le juge d'instruction. Il y a énormément de dossiers. Il y en a des journalistes qui ont saytu tribunal. Il y a des procédures qui sont en cours. Donc il ne faut pas nous dire que oui, amul ben enquête, lolu amul mengoul ak réalité bi. Donc chaque fois que d'abord nit gagne, première chose bu mom yoon taxaw juger ñi xamantene def nañ ñawte. Jëf président légui défé na dernier tour de table moo des